asalaamaaleykum mbokki xarit internet Waalo TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku ci nekk di am mbégte ak contentement di teewee si émission bi ñu duppee émission yoonu jàmbaar tey nag suñu émission yoonu jàmbaar ñu am suñu invité ki ñu ciy dalal muy Awa Cissokho muy yëngu ci li nga xam ne tout ce qui est développement ak entrepreneuriat si biir entrepreneuriat bi nag mu am ci entreprise bi nga xam ne moom la duppee Awa Service Sénégal du ma def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoog askan wi Awa ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi. waaw maa ngi lay nuyu yow mii nga xamante ni kay yaa ma dalal di nuyu tamit waa Waalo TV di rafetlu bu baax a baax invité bi ngeen ma invité tey. voilà Awa noonu la daal di nuyu so Awa gannaaw bi nga nuyoo ba pare di la wax ñu ngi lay dalal jàmm ñu ñëw rek ci laaj bi ba lay njëkk laaj mooy Awa tey lan mooy li nga xam ne tey kan mooy Awa buñ bëggoon xam kan mooy Awa tey Awa moom mooy kan. bon voilà Awa moom nit boo xamante la nit bu simple la nit boo xamante ni la tamit di yëngatu ci lu bëre bëgg li nga xamante ni que moom mooy développement rawatina ak développement wu ndaw ñi ak jigéen ñi voilà nit ku simple daal ku ñëw daal mu ànd ak moom mu nekk ku baax ak ku bon lépp daal lay àndal moom ñëpp la simple yemale. yesaay kooku moom mooy Awa leneen li mooy tey mën nga ñu wax tuuti si sa parcours si sa jaar-jaaru Awa. jaar-jaaru Awa waaw métti na méttiwul. daanaka li ñuy wax ni que tout est début est difficile. voilà que parce que ba may doog door. métti woon na torop. mais alhamdulilah laay wax parce que mu métti au début mu comme neex mujjantal moo gën a neex. voilà ba tax ni que mën naa wax ne jaar naa fu métti parce que ñi ma tàggat ñi. surtout école bi ma jaar tey jii nii ñoo def tey jii li ma doon. ak am tamit ay professeurs yoo xamante ni que ay professeurs yu jàmbaare la. voilà toujours ci dama leen di gis sax di gis sama bopp su ma leen gisee rek dama ciy gis sama bopp. di leen saluwaale au passage comme ki ñuy wax Souleymane Seck sama idole la sama référence la. tey lépp li nekk ci man moom moo ko def ci man moom ma may fit moom ma may doole ba tax ni que su ma ko gisee sax muy wax damay kontaan parce que maa ngi fàttaliku ne ba ma nekkee USF. ci ginnaaw rek laa doon féete voilà que moom ak monsieur Diall ñoo ma daawoon teg ci kanam ba ma am tey ji fit leadership boobu tey ji nii ma koy incarné ba ma am tey ji ni fit tey ji ni que di yore di diriger ay entreprise waaw comme ni nga ko waxee ay entreprise yooyu noonu nga xam ne yaa ngi koy diriger Awa tey yow tey naka nga ñëwee ba mën a di diriger entreprise yu mel noonu. voilà parce que première idée bi maa ngi ko amoon USF Université des savoir-faire premièrement maa ngi def benn présentation de projet parce que foofu chaque vendredi dañuy présenter projet léegi un jour ma daal di présenter maag sama benn copine ñu koy wax Fatoumata Niang ñu daal di présenter benn projet bi ñuy wax Carité. après ba ma ko defee projet bi man nag c'était en 2016 léegi man depuis 2016 maa ngi poursuivre projet bi dama ne du ma bàyyi parce que moom dem na ba benn moment sax nekkatu ci mais man damay wax dama ciy dem parce que sama rêve la depuis 2016 ba jusqu'à présent parce que demoon naa ba créer benn entreprise bu mu tuddoon Sifa. c'est Awa Cissokho Fatou plutôt. dama jël sama sant jël turam. voilà sama commencement sant ak commencement turam mu daal di def li nga xamante ne entreprise bi. ma jógewaat ci loolu tamit ma daal di créer li nga xamante ni que moom mooy Awa Service Sénégal. en train de faire la transformation des produits locaux day métti nag parce que on n'a pas de financement. dañuy dem di déposer suñu ay papiers partout pour suñu projet partout mais du am benn retour. mu doon loo xamante ni que nag day métti du neex. mais bon après finalement je me suis dit que pourquoi pas ma commencer avec samay propres moyens. sama propre moyens yooyu tey jii nii que ñoo ma may li ma am tey jii nii ba yore tey jii ak yeneen entreprise yoo xamante ni yu bokkul benn bu ne bokkul ak sa morom. voilà comme ni nga ko waxee am sa propre entreprise benn bu ci nekk bokk ak sa morom. Awa tey ñu gis en tant que jigéen. nga doon jigéenu jàmbaar. tey ñu gis jigéen ñi ñu ngi leen di xaar tey si jaayu marché bi. ñii ñu ngi ci leneen. ñii ñu ngi ci côté menace bi ñii ñu ngi ci côté leneen. yow tey lan moo la choisir loo li ni mel.
lan moo ma choisir doon entrepreneur parce que tey jii nii dama ni que une personne doit être autonome rawatina jigéen nga liggéeyal sa bopp dara daaxu ko d'ailleurs que je travaille pour quelqu'un nii maa ngi liggéey ak nit ak kenn mais am teewul maa ngi yore samay entreprise en même temps mais soo gisee que tey nga liggéeyal sa bopp dara daaxu ko te aujourd'hui trouver un emploi au niveau du Sénégal c'est très difficile c'est pas facile tey jii nii nga am emploi te yow nii su la yàlla dimbale ba nga am xel bi nga am moyen bi nga daal di créer li nga xamante ni emploi loolu opportunité la man daal parce que man li ma ci gën a poussé parce que un jour quand j'étais à Dakar ma pare sama formation yi ba ma doon def USF je déposé partout ma déposé affaire bi métti ma on m'a même pas appelé kenn woowu ma je me suis dit que il est temps que ma takk sama ndigg il est temps que man tamit ma demal sama bopp li créer li nga xamante ni mooy emploi c'était en 2018 et jusqu'à présent nee naa du ma mës a bàyyi damay incarner li nga xamante ni que moom mooy leadership féminin damay def li nga xamante ni moom mooy entrepreneuriat. ok ci loolu rek lay ñëwaat wax nga ko daan nga jël li nga xam ne di déposer fu nekk mu daan metti si loolu laay wax si liggéey yi nga nekk yi nga xam ne yaa ngi ciy yëngu muy développement ak entrepreneuriat ana yan jafe-jafe nga ciy dund. voilà jafe-jafe yu ñu ci dund bëri na parce que côté financement bi parce que toujours soo nekkee fenn da ngay bëgg toujours ngay avancer da ngay bëgg toujours aussi tamit ñu lay financer ngay gën a am entreprise bi di gën a yaatu mais malheureusement ici au Sénégal tel n'est pas le cas te lenn rek moo la mën a jàppale nga avancer moom mooy ses propres moyens man toujours samay propres moyens laay demee day métti nag parce que des fois da ngay am say produits mu nekk stock doo am koo ko jaay voilà mais d'ailleurs que tamit bon si biir Awa Service Sénégal am na beneen entreprise bu ñuy tuddee entreprendre au Sénégal comment entreprendre au Sénégal day tàggat ndaw ñi day tàggat ndaw ñi ci l'entrepreneuriat dellu appuyer ndaw ñi ba pare wutal leen financement ñiy liggéey voilà. d'accord léegi Awa yow li nga boole dafa bëri boo xoolee ana naka nga mën a boole liggéey yooyu noonu di ko liggéey tant que jigéen nan laa ko mën a bon c'est facile c'est juste que ni que da ngay xool sa temps nga xool sa agenda noo koy gérer parce que non seulement Awa Service Sénégal de def transformation des produits locaux en train de le faire voilà parce que on n'est pas nombreux je peux dire que on est seulement 3 personnes mais liggéey bi yëpp man maa koy def et ensuite tamit commercial la des au niveau de la CBAO de Kédougou comprendre nga damay liggéey foofu te su ma jógee foofu aussi tamit comment entreprendre au Sénégal tamit maa ngi foofu di liggéey di tàggat xale yi ci li nga xamante ne moom mooy entrepreneuriat di leen booster pour ñoom tamit ñuy amal seen bopp ñu gëm seen bopp parce que c'est pas facile de trouver un emploi te d'ailleurs tamit maa ngi ci côté social bi te aussi tamit benn mouvement bu rëy aussi tamit mu ngi au niveau de Kédougou ko c'est li mu tuddoon action pour le développement du Sénégal ADS man maay secrétaire général bi activité bu am man maay dem parce que man maay secrétaire général bi ak yeneen ONG bu ñëw aussi tamit je travaille avec eux voilà c'est ça c'est juste que problème timing la rek ak benn agenda boo xamante ne yaay xool ni nga koy gérer. mais métti na de. voilà c'est très dur parce que doo nelaw ji du bëri. voilà temps bi du bëri. des fois tamit téléphone bi day sonné ba sonn gars yi dañuy tegoon ne que da ngaa bañ a jël te aroko du loolu. liggéey bi mooy xaw a saturé. ak sa vie personnelle naka nga koy dundee. bon voilà légèrement j'ai pas ce problème. voilà j'ai pas de problème de loolu. en tant que femme. voilà gars yi war la woo fii waxtaan fii ak yéen ñoo xam ne comme yenn genre yoo xam ne. nu leen neex genre ku mel ni sama caméraman bi Seka di woote di sonal fu nekk yenn góor ñi naka ngay dundee loolu ak liggéey bi ak genre affaire yooyu. voilà mais y a des personnes compréhensives. da ngay leer ne que nii bëgg nañ li ngay def. te dañ la ciy jàppale. mais y a certaines personnes moom dañ lay. voilà dañuy wax ne voilà duñ comprendre exactement li ngay def parce que man du fu ma toog rek laay wax lii laay def. tam ñu woo la jotuñu la. voilà ñu xalaatee leneen loolu moom mënul ñàkk wala genre affaire yooyu noonu. voilà tout est début difficile balaa ñuy comprendre parce que moi j'ai pas d'habitude de dire que c'est ça que je fais. c'est ça que je fais et je dis toujours que je suis occupée loolu moo tax. ci lii laa nekkoon et tout. mais soo demee ba commencer gis samay statut wala nga gis ma nekk ci yenn activités yi c'est là-bas que la personne va comprendre que ni voilà ndeke Awa ci lii la nekkoon. ok voilà léegi ñu ñëwaat ci liggéey bi. liggéey yi nga boole. lu mu laaj. bon laaj na temps. bu bëri. voilà temps moom bëri laaj na ko voilà loolu daal mën naa ko wax ni mais bon lu mu laaj moom bëriwul daanaka soo nekkee ko xamante ne tu es organisé rek. voilà ça va. non comme exemple yaa ngi yor entreprise bi nga xam ne ñoo ngi tuddee Awa Service Sénégal. ku mel ni man bëgg ci liggéey tey.
naka laa war a mën a def. ah léegi yow nga bëgg a liggéey intégré non c'est très facile. parce que tey jii nii am nañ plateforme boo xamante ni comment entreprendre au Sénégal. parce que awa service bi amul benn groupe amul dara. mais comment entreprendre au Sénégal am na benn plateforme foofu lay gars yi di nekk tout ce qu'on fait muy formation muy lépp tout yëpp mu ngi ci beex. d'ailleurs. bëggoon nañu xam awa service Sénégal. ci lan lay defar comme ni ko waxee produit local la. voilà produit local mais yan façon produit local la. dañuy def transformation des produits comme savon, eau de javel, karité, miel, conservation des légumes, conservation de mangue, voilà ay kii comment dirais-je bëri na daal bëri na parce que lépp loo xamante ni transformation des produits rek ñun dañ koy def. loolu yëpp yan gàncax ñoo ko ëmb. voilà yëpp daal ci yëpp sunu fii lay jógee. parce que soo ni tey jii ni mango am na fi. soo ni miel tamit fii la. soo ni tamit li comment dirais-je karité yëpp daal ci dans la région de Kédougou la. tamit dañuy defal li nga xamante moom mooy thé de Kinkeliba. thé de Kinkeliba parce que Kinkeliba dafa bëri Kédougou. thé de Moringa aussi voilà dañ koy defar. waa Kédougou nga. bon origine Kédougou. voilà je suis origine Kédouvine. mais fii laa juddoo fii laa màggee fii laa def sama lépp. lu tax nga choisir entreprise bi nekk Kédougou. bon pas entreprise bi nekk Kédougou parce que xam nga soo may liggéey Kédougou te nga yore liggéey jàmbur Kédougou tu es obligé nga dëkk fa. tu es obligé nga nekk fa. parce que liggéey yóbbu ma fa woon. parce que plutôt ba ma pare woon sama njàng au niveau de Dakar dama dellu woon Kédougou. ba ma demee Kédougou ci la inscrire waat beneen école ñuy wax ISEC foofu laa def 3 ans de formation. ma pare mais teewul tamit maa ngi liggéey sama liggéey loolu moo tax ma daal di fa toog te nekk na tamit dëkk boo xamante ni que dafa bëri opportunité. surtout voilà. surtout si noonu est-ce que yaa ngi pare pour yaatal entreprise bi. voilà loolu laa bëgg incha allah voilà parce que comment entreprendre au Sénégal ça concerne tous les 14 régions du Sénégal d'ailleurs. parce que am nañu ay représentants pas mal de régions. mais tamit awa service bi incha allah fii lañ ko sosee sax mun naa wax nit ki à Richard Toll. mais li ma fi nekkul moom moo tax affaire bi taxawuluñ ko fi. yaa ngi wax léegi da ngeen di yëngu ci côté social genre affaire social bi nu muy demee. social bi mooy dimbale ñi nga xamante ne que dañu ay néew ñu doole lañ. parce que on a prévu même bientôt incha allah pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonnières yi. détenus yi pour defal leen li nga xamante ni moom mooy ay kits. voilà comme may leen ay couches pour seen doom yi may leen ay serviette hygiénique may leen ay saabu. et tout parce que ñoom tamit ci société bi lañ bokk ay jigéen lañ te war nañ leen toujours di leen xalaat. voilà si social bi ba tey man mën naa nekk benn enfant boo xam ne c'est abandonné. les talibés. surtout tamit dañ leen di jàppale ci talibé dañ leen di jàppale. di jàppale tout man en tout cas des personnes vulnérables. voilà. Eva est-ce que dina am temps nekk ci biir kër gi di def liggéey kër gi. bien sûr man mi liggéey de. parce que Eva bu nekkee ci développement bi nekk ci entrepreneuriat bi genre affaire yooyu naka lay mën a liggéey ci biir kër gi. en tout cas je fais tous mes travaux parce que à Kédougou là je suis parce que foofu laay wax parce que foofu laa nekkee balaa may dem damay def sama liggéey yëpp. tout week-end yi tamit damay togg voilà. ok mais yaa ngi dund ak say parents. waay may dund ak sama naka ngay dund ak ñoom. voilà jàmm parce que ñoom tamit ils me comprennent au début nag c'était très difficile. nga gis sa doom di génn dem di ñëwaat da ngay wax ne voilà lu muy dox lu muy nii mais daal ñoom tamit ñu ngi may comprendre bu baax a baax ci côté boobu noonu voilà. au début c'était difficile. très difficile. naka la demee woon. voilà parce que soo génnee nga dem génn boo xam ne dañuy wax ne que ça n'aboutit à rien. amoo ci xaalis et tout parce que man c'était pas ça dama ne après luy ñëw la parce que dañ lay xulee dañ lay wax lu ne même ton entourage au fait même ñi nga dëkkaaleel même si tamit c'est pas ici même ñi nga dëkkaaleel ailleurs dañ ko gisee noonu soo génnee rek dañuy tegoon ne voilà xale bu jigéen mu ngi dem taxawaalu ji. voilà ci taxawaalu boobu en tant que jigéen tey di nga génn comme ni nga ko waxee say parents léegi est-ce que sa biir liggéey mosoo ci dund yenn situation yoo xam ne yu mel ni ay chantage wala genre affaire yooyu noonu. liggéey bu chantage bon daawoon naa am ay chantage voilà daawoon naa am ay chantage mais pas tellement surtout tamit quand j'ai déposé sama CV di liggéey. voilà foofu moom daawoon naa fa am ay chantage sama liggéey bi bon pas tellement de chantage. voilà parce que da ngay gis nit ki dem tey jii nii. commandé la comme ça ay produits. su la commandé ay produits tegal la loo xamante ni c'est autre chose. voilà nga yóbbu produit ba pare voilà mu ne la du la fay te su lay fay tamit da lay teg ay chantage yoo xamante ni yow sa bopp sax. des fois da ngay wax ni est-ce que kii nit la. en tant que jigéen ngay liggéey. ngay daan sa doole nga jox ko sa produit mu fay la mu lay wax il faut nga ñëw sama kër patati patata. voilà. moment yooyu yan réaction ngay am ak lan ngay yëg ak lan ngay. voilà damay am ay frustration parce que damay wax ni que c'est pas quelque chose loo xam ne dafa rafet en tant que jigéen boo xamante ne gëm boppam di liggéey.
warulaa jox ay produits ba pare nga koy teg yenn yi voilà mais bon dama koy jàpp damay wax ne àdduna la daal te lépp di nga ko jànkoonteex. est-ce que boo wéetee ba dem ba wéet est-ce que doo toog nga ne est-ce que liggéey bi jaar na ko wala. non man je musuma ci am boobu xalaat boobu moom musuma ko am arrière pensée boobu non dama siy di que ne bu dul moom muy keneen daal su jëndu rek keneen mooy jënd su ma defee nii tamit moom ak yàlla la en fait man je continue. sa produit yi ni muy demee. c'est-à-dire ni ma koy jaayee. voilà danga may woo contacté ma nga ne ma ko j'ai besoin de temps après ma dem livrer la. parce que par commande lay génne. sama produit par commande des fois nag damay am stock mais bëriwul mais lu bëri lu ëpp par commande lay génne. yaa ngi si ñaata employé. bon pour le moment j'ai avec 6. ok tey bu ñu doon wax Awa jigéenu jàmbaar la ndax tey parcours bi mu def yëpp di li nga xam ne di waajal boppam bu baax a baax. ngir avenir am. tey ban conseil ak lan ngay wax jeunesse ak yenn jigéen ñi nga xam ne tey bëgg nga ñu avancer si li ni mel. li ma leen di conseil premièrement mooy patience. parce que loo muñu du la fa fekk. te nga gëm sa bopp. gëm sa bopp dafa baax ci doomu aadama. parce que soo gëmee sa bopp rek lu ne di nga ko am. nga ñeme aussi ngay ñeme toujours di affronter certaines situations yi. parce que la vie c'est pas facile. dafa bëri ay kàmb. te yoon bi lëndëm na. bëri na xam plutôt. mais soo gëmul sa bopp. nga xam ne lii nga bëgg. nga dem ci bu mu jeex. nit lu mu gëm rek ak lu mu bëgg rek. da nga ci facilement da nga ciy réussir. mais soo ni toujours su ma jàppee dara nga ne que non du réussir damay bàyyi et finalement doo xam ci lan ngay jàpp. mooy waral nga toujours nga am benn frustration nga ne que voilà je vais abandonner. te jeune ndaw warul teel a abandonner. te ndaw warul tamit damay wax toujours jeune warul xam sax ñaata lay fayeeku sa fin du mois. dafa war a entreprendre gëm boppam di liggéey surtout jigéen aussi fait parce que jigéen toujours nga ne da ngay tàllal sa loxo di ñaan c'est pas quelque chose qui est joli. jigéen góor nu ma mën a liggéeyantijee indi ci kër gi. jigéen tamit noonu la waroon dem di liggéey di ko indi ci kër gi. mooy ku marié ki mais ku ñàkk marié parce que da ngay gis koo xam ne yore copain am toujours ma ne copain moo koy defal li man tey jii nii su ma la waxee ne musuma toog rek ba ne góor jëndal ma lii wala ma defal ma lii jamais. am nga borom kër. non pas encore maa ngi ci célibat bi. voilà yàlla na ko yàlla sunu borom. amiin def ci loolu rek lay ñëw. lan nga mës a dund si sa àdduna li nga xam ne tey soo koy fàttaliku day doon li nga xam ne tey daw yaram lool ci yow. li ma dund mooy sama situation à Dakar ba may doog a am dem Dakar c'était très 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 dur. ñëw si. parce que métti woon na daal. métti woon na torop parce que da ngay toog benn moment sax pour loo lekk doo ko am. nga toog benn moment ak sama benn moment boo xamante ne diggante Dakar la woon ak Joal Fatima sax fekkee mu ngi may seet fekkee dina gis vidéo bi moom dina xam li ma ko wax li may wax nii. parce que on était ensemble on a galéré ensemble dañ doon toog benn moment rek lañ doon lekk. benn moment te suñu lekkee xamal ni que ni mbiskit ak meew la. voilà mbiskit ak meew la ñuy lekk. te loolu 14 heures la. 14 heures ba 14 heures la ñuy lekk mu doon ay moment yu difficile yoo xamante ne que su ma toog di ko xalaat sax damay bëgg di jooy. voilà mais ci moment yooyu noonu. en fait lan la woon maanaam nekkoon ngeen fàq daaw ñu leen woon yóndee li nga xam ne dañ koy dundee. xam nga bëggoo toujours di sonal ay parents. si voilà fa dund lu métti. voilà métti woon na trop parce que bëggoo toujours di yónnee di wax say parents. que ni que da nga am soxla lii parce que man mënuma ñaan en fait. voilà et toujours moom tamit su ma yónnee dara maag moom ñoo koy bokk. mu am part ma am part moom te suñu ko yónnee noonu et des fois duñu sax yónnee et finalement que on est parti tamit bañ paree jàng noonu école tëj ñu daal di dem au niveau de Joal pour dem def ci benn entreprise di liggéey mais c'était tellement dur. laa ilaaha illa da ngeen ci galère la daal. de trop même de trop. on a galéré ñëw ci ni ngeen galéré. voilà galère bi ñu ci galère. c'est que dañ doon xëy di liggéey moom guddi la doon liggéey man mooy doon liggéey journée. xam nga duñ gisante lu bëri. voilà léegi après ndeysaan ci journée boobu moom day yendoo nelaw. moom du am lu mu lekk. tu comprends man tamit journée bi ma doon liggéey man amoon naa sens suñu indi woon añ foofu ma añ ci suñ pare nañ ci. suñ ñibbee parce que on fayaguñu te après on n'a pas des moyens de transport ñu liggéey pendant 2 semaines fayaguñu sax après ñu buddee daal ñu bàyyi. te du ngeen xool ni xaar ñu dem suñu yenn comme ni nga ko doon defee bu ñu indee añ wala ngeen xool jéem a xool seen. collègue yi nekk foofu non parce que xamuñu ñi yemuñu. ñi yemuñu te xamuñu fa woon kenn.
xamuñu woon fi kenn après nag ñu nekkoon suñ benn kër dëkkaale voilà kooku foofu la nekkoon góor la léegi moom ñu moo joxoon néeg bi ñoom ñuy fanaan ci néeg bi moom muy fanaan ci biti en attendant que ñuy wut logement mais wut nañ ba sonn mënuñu woon am te liggéey bi métti woon na après finalement 2 semaines lañ fa def ñu bàyyi parce que mënutul woon dem te borom kër gi voilà mu ngi doon xoolee bët boo xamante ne que c'est pas joli. voilà tegoon ni moom yeneen caaxaan moo ñu fi indi woon. ñu demoon xaw a jàppanteeg moom je me suis dit que liggéey jaratul lii. voilà mieux vaut tout abandonner. ok si noonu ngeen. ñu retourner à Dakar. waaw continuer waat suñu galère boobu au moins sax la waa que tu as un esprit tranquille. voilà souvent li ñuy dégg ñu naan étudiantes yi ak étudiants yi. dañuy galérer biir Dakar. voilà ñun moom moo naa j'ai tellement subi voilà. dem quoi. voilà noonu la mu ngi noonu. Awa la ñu am suñu émission ñu leen di fàttaliku ba tey mu doon jigéenu jàmbaar di yëngu ci li nga xam ne moom mooy tout ce qui est développement ak entrepreneuriat. yéeg boo xam ne su ma toogee di nga xalaat sama xol day féex parce que si dégg sant yàlla rek voilà. ok Awa ban année nga créé entreprise bi. Awa Service Sénégal maa ngi ko créé en 2018. en 2018 waaw. ok sa dernier mot. voilà maa ngi leen di jaajëfal. voilà di jaajëfal aussi tamit waa Waalo TV. surtout tamit di jaajëfal tamit tout le monde voilà di sant di gërëm samay 2 parents. voilà parce que lépp li am tey jii nii que ñoom la. voilà que aussi tamit di nuyu tamit samay employés. parce que saa ñoom affaire bi du dem. ak samay nit ñoo xam ne ñu ngi ci plateforme bi aussi tamit comment entreprendre au Sénégal on a pu former tamit 30 jeunes d'ailleurs récemment. voilà que ñoom tamit maa ngi leen nuyu toujours dañ may woo partout. di nuyu waa Kédougou voilà waa Richard Toll tout le monde en tout cas voilà kontaan naa trop ci invitation bi. ñoo la gën a kontaan. voilà mbokk yi xarit yi gis ngeen ko tey Awa la ñu amoon sunu émission yoonu jàmbaar di wax nii la ndaw fu mu nekk dafa war a gëm boppam ndaw fu mu nekk dafa war a xam lu mu bëgg lu mu doon su ko defee lépp lu mu yóotu rek da koy am. gëm leen seen bopp fonk leen seen bopp xam leen ne ndaw moom mooy defar réew kon mu ngi noonu suñu émission la woon yoonu jàmbaax Awa la ñu amoon suñu invité mbokk yi xarit internet Waalo TV ñu ngi leen di jox dig daje ak seen beneen niveau yoonu jàmbaax jërë ngeen jëf.